محمد رسول الله خشية النبي محمد.
Yeah.
الحسن بالإمام في كتوى
Thank you.
يمر بلا من وين في المعاسي سن السماء هو المتامدا وفقرا وسوددا هو المرتجى يوم اليسيب نواسيا سمع من تلك مدينة المنورة هو المرتجى يوم اليسيب نواسيا وأول من لقى على سبيل بكم سمع دم هو ممكن من بلا يلقي الله من ويازين للعقاي يأخذ خبطة ويطلع ويسر ممتالي يا سماء ورغم يروس بجمدين كسف دفنين مغلين ماما وياسين يأخذ خبطة ويطلع ويسر ممتالي ويكون في الحام تابت ولم تزر تتوف بك العملاك تلقى المراخية يودع السماء ونابع عليا ويرجو العيادي يوم يلا السماء يوم تمدينة المنورة يوم يلا انتبي ويساحب الصديق في كل موت ذيل ويكلو يسر عموم تاغذي سر السماء يرجي الله محمد وكنو تغري تمدينة المنورة يا لعنك يا ياسين وياسين من أعدائي يأخذ خدة ويقرأ يسر عموم تاليا يا سيد مام سيدنا محمد وسلم دمنا يا نور سيد مام سيدنا محمد دمنا يا نفال سيد مام سيدنا محمد وسلم دمنا يا نفال يا الله كنون سيد بجي ما بكله بكلم سيد مام سيدنا محمد سيد بجي ما بكلم وجدت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبد الله يرتب تدج مدينه ويسمى اول ما تمسك الارض سما دوم ويجت جبل ولا فقر اول من يدخل ابواب الجنه سما ميت دب غنى ولا فقر يسكروا كجام بك سما دجو كبر يا دجو جري عمرتي لا جرم جغلب سمام سيدنا محمد منان كل لاجل ما جغل سمام تخوج كان ميال نيكو بوكيت ديمي سفا لا كونتا ما تيجي ما صفور انا صوت سيدنا محمد يوبل تخو لك سيدنا محمد الله يسبح سيدنا محمد ممكن انا يا الله بوكيت ديمي سفا لا كونتا ما يا الله نكو فسعل التوقع يا سيدنا محمد والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق
القدر ومقدار العظيم. شكرا يتود الله يقول لي أن الله صلى الله عليه وسلم يتود تيام من سيد الشيخ تيجاني شريف رضي الله تعالى عنه أن يدعى الجنة أن يدعى الجنة عن بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين الله جابي مدعا الله كيان حولي الله هكو يرن يابو الله سبحانه وتعالى كلام وروادو الله إكو حالانو إكو مجر يو الله جابي الجاهي نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم يرن نغري برنامج من هند جم ونو برنامج جوي يبيد إن شاء الله يرن غني حكو دي كونغول ونو جنزال نوبري Je suis le président de la République. وأن صحا شريفنا أحبابنا الحسن سلمان وجدت كونغول وأن صحا جيرنا بيدي آن جدت كونغول وأن صحا أستاذ بابان جدت كونغول وأن صحا إن شاء الله شريف أبو القادر ودونا إن جرم بلد إن شاء الله دمنا ونطلت كونغول ونو أم سير أم مي وحاردو مي دمغل جولفي وأنا كنت نقول ينقل ألي صحيح السلام عليكم بورامي نيغي نيو كيب كو خامتاني ريك تيو نتي سال بي شريف علاسان ديفون نانكو داواتي جي ام يوفي جاخ تي ديغنتي بي ñuy ñaan ñi nga xamanteni fekke won nañ ko te yalla deful ñu fekke ko ren yalla leen yalla tabil aljana ñom ñep cheikh alassane ñu lay nuyu yaw ak sa mak sa waju sa sobbe di sa kilifa di serigne abdou khadir buñ ko nuyo rek yobale na ñep cheikh alassane ñi ngi delu di sante yalla bimu ñu maye ñu fekke wa guddi sayidina muhammad bi fi ci sal bi nga xamanteni min na lol guddi sayidina muhammad grâce à cheikh alassane ay dara wallahi deug la Cheikh Alassane ñi ngi lay wax ni bu sa mam dekki won yexti ci jotaay bi do defaat sa togaay Cheikh Alassane diine dafa tumu ranké Amérique tumu ranké ci 54 état yeb ñepp faté waye képp ku faté won fatali ñoko Cheikh Alassane
amuñu safay yalla mi am safay yalla la fayal bopam guddigi nak dafa am lu mu teudde dengel legi suñu xal suñu soppe alassane jarti dañuy ubbi guddigi buñ koy ubbi nak dañuy jox suñu imam cierno adama mu def ñaan ñaanal ki nga xamanteni joge na fi bëkk demb di soxna Macky Fall ñukoy jaalé wat sincinati ñaal gogou nak duñ ko tek ci loxo kenn kudul président de l'association des sénégalais de sincinati ak président bi nga xamanteni yit mo yoré association mulberry bi ngeen jaalel ñuko ñëpp amit alassane ay ño xamanteni dañ ci da nek ay xalé yu jigéen di ñëw di ci japp té yalla jël leen def na ni feub feub wa ba wa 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 très bien dañu non bëgg rek buñu jaalé ñëpp rek yobalé nañ ñëpp guddigi nak ni mu tëddé moy buñu joxé cierno adama après nak dañuy jox ki nga xamanteni moy cheikh saw buñ ko joxé mom président ahbab dina netali wax fi nga xamanteni fofu la ahbab commencé ak fi mu yexi ni buñ ci joggé dina jox ndjay demba astel mu wax buñ ci joggé dina am ko wax ci cadre sincinati buñ ci joggé dox serigne mustapha nias mi nga xamanteni mo fi téwal wa keur mam cheikh al maulana buñ ci joggé nak dina jox cadre yit ki nga xamanteni mo coordonner guddigi ki nga xamanteni motax li yepp am muy cheikh alassane aydar ay buñ ci joggé yit dinañ jox conférencier bu mag bobu nga xamanteni muy beydi am nga xamanteni namon nañ ko lool waye buñ ci joggé yit dinañ jox oustad pap am mi nga xamanteni dafa joggé sénégal uniquement ñew pour guddigi buñ ci joggé yit dinañ jox cheikh abdou khad mu ñaan yéne gan yi ba dewe na jamm ñu ñaan yalla kenn bañ ko wuté cierno adama ñu jox la tabu bi lo umbi def ñaan السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والعاشق والكرسي وسكناته ومن تلمي بنراب من دون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من ذكرني تلمنا لدي دومني أن صلى الله عليه وسلم فواقكم المغطب جنوك ويسا ولا فتجنوك لا فتجنوها من يوم ينهي الخالدين من تلمني فتح من بسم الله الرحمن الرحيم إن إمام راتب تشرحنا جاء تجنى أغرام الميل وما تشغلنا من بسم الله تجنى أغرام على أجلو بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ونحن نفق إن فالحاكة فرزانة أورا لك إن فالحاكة فرزانة أورا جيادة مغان لا وعلى حجن من قائمه وبيب من الغنين نابن سباب ni ko ni sey na hosaw ko bon ko min ne bi won ko min kedi hen so banam sitam makko min kebra won mo alla na adlo min yedo min barke no ron so na saaro makko min kebra do on no min nyaako alla hen yalla dunar dum do min nyaako alla bonna len alla hen makko bulal de bona jabala de makko so barke na alla muhammad sallallahu alaihi wasallam ngatta alla no feewe o do jam mo ganduda كل حس بني ما لديه فرحون إن كانوا كيفي هند رنجو يورا جمع جركة ترواناك رنجني أنك رنجلو كم نوز على يديك بي على حكم فنجل صبرنا صلى الله عليه وسلم هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يلا جوز تيما آدم كم جوز تيما آدم علي جوز شيخ ساو mi nga xamanteni moy president ahbab cheikh assalamu alaykum andira sagal yettu di allah e julde nerado waqtu sallallahu alayhi wa sallam
en jaar nak bandirabe bi fof بسم الله الرحمن الرحيم بندرابي اون تشاميناما بندرابي اون جامناما بندرابي اون جاتاما كو ادي فوف ان ندونوتو ييمبه من وندانوبه ميدن سانكيبه دي الله يمو فود من يافتو دمن so dum yawti en ndonato yimbe men be cellani de Allah adantu men cellal dunigal so dum yawti en nyaamoto Allah de wadata jam e yimbe be gondunde do en faade greno Canada wala faatu be Afrique de Allah nyonantu men ton jam e cellal en baba waza kadi jannude yinde be kodduden hono Allah ngade meden andube timmube e de kemi widini en gona futa kono wonko Allah hokkien do Allah ngade meden nawde fof to have ze qur'an ndo be ter Allah ay furso yabanto e so dum yawti kadi en jannat sharifa be ganduda ko sababu ne mumen woni dental men hande en jannat Cheikh Alhassane Salama be kewde wiide ni so gardido limama heddibe bene kadi limama o yonti o woni Cheikh be heddibe fof to ba wonde aduna o en jannat aussi yimbe be ganduda ko deriibe dande lang yidde yomude jamma hande o woni ahbab be badi golle badde fayida be lontima yibe heddibe be e kadi ko kalaten ko wonanta en jango fenade kadi wonanta en jango bakkat kala ko bawde wadde hen en kumpinaade dum almebe be kala ko ahbab yahata almebe be ina gandi yibe kadi baw fandu dum ko tagal almebe be gonde e so dum yawti kadi en jannat rewbe be o gardugol Aissata Ly be jonni jonde de le feewi to ñaddalen to e do kadi be jonni dum ndi do Allah wadana be barke e ñaddalen Allah kala neddo do wawi ummade do Allah nawtu dum e jam gardo do en arde haaju do Allah humtu aaju o gardo do sellani do Allah sellini en biino do 2019 yo Allah hokken hawdude ɗo en tawrid ɗo e 10e anniversaire hono ziyara Cheikh Alhassane Salaman yooɗi feewi yo Allah hokken wattude ndi kadi laaɓi kewɗi oɗon jamma oɗon jaafo so fewani hen koto men ga ko moƴƴi hen koto Allah hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barkatuhu machallah sey saw ardi bonani so ربي لا إله إلا Thank you.
أبو بكر الصديق خريب لجيونن دون لجيونن عند دون لجيونن تمكن لجيونن أبو بكر الصديق محمد نين لا ينبغي لقوم فيهم أبو بكر أن يعمهم غيره أبو بكر الصديق فصدق في الغار وصديق لم ير ما وهم يقولون ما في الغار من عربي لا إله إلا الباب علي النبي طالب
وبعد ذلك إليهم مرسل حسنا ليتا حذفرا عليا ملك زمني لا إله إلا Oh,
Yeah, I do think of the new depression, the new normal, the only sound of the
jam ajmo be yaay bu ko gallo o ngala badi mabbu ya rabbal kalam ba jom ana ni ngay ni ngamel do mo ngay ne fa do la ba lolou mota way na tuko ma ci dunya am bi en ngel ni fa ha atani da daru qawli fof buri la bi dine da atti mari ko tuaw ko kinne ne ti nikile de o me taw no taw yi bam ko da na lo roke di si ko jote tuaw ehe sin sin ayi jabel dine al hadj malik ko jam atani ndo feeni jam feeni gilu sin sin ayi ha tuaw remo mi pone sonta bi bi o si bi si su bi bi na ye nyare du tuwao suma sala tu lel ami halifa anya suma sala tu lel ami halifa wa anni wa ana ashabi fudala Alhamdulillah. Cheikh Alassane ya fi nek Cheikh Alassane dafa am lo xamanteni bu waxe ci julit te julit manal ko bopam kep ku ko ko manal sangam la Cheikh Alassane ya fi nek ci tuddu dom yi Cheikh Alassane ya fi nek ci tak diabam yi Cheikh Alassane ya fi nek yit bu safan amé lolou rek lañuy doye kilifa diiné kon ñing lay ñaanal taxaway bi yalla yak yalla yalla yok katam ñu ñew nak ci li nga xamanteni mo ëmb sinsinaati liggéey boobu bu yombé dafa am ñu la ci jappalé nak du ñenn ñu dul wa keur mam cheikhul khadim mi nga xamanteni ñoom lañu bokkal diiné gi ñi ngi nuyu sen délégation and ak papa gora sam ak kilifa yi mu andal liggéey bobu Cheikh Alassane bu yombé c'est parce que Abdul Aziz Nimbi mi nga xamanteni mo fi nekkal daayira Sidi Al Malik jappale na la ci gox su bax su yaw su yu zito Cheikh Alassane liggéey bobu bu yombé ba yépp mëna am sa rak jodu sa xal jodu di Mustapha Niass bayna ci waram kon légui li ñuy def rek moy duggal papa gora sambu mu teunk waxam ci ke mam bom touba gi indi sen kaddu waye nit teunkale waxam ci association des sénégalais de Cincinnati ak kep fuy Cincinnati ak kep fuy sénégalais rek nek Cincinnati papa gora sambu papa gora genn na ba kon legui nak lolu xamna ni wa xamna ni lolu bu ko papa manul papa gora genné nek fi du ñak bi suñu grand kayta jam man na wuté kaddu yoyu indi ñu ko kon grand kayta ñu jox la kaddu ke mam bon touba la way jox la kaddu sénégalais yi nga xamanteni ñoo nek Cincinnati grand kayta
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جبلي بوكي طالبي لوجي ديم نيو دي لين زيا دي جيتو نيو دي جا خامني تاي لي مو وارال بي مو شريف ايدر دي جيل كادو كوم نيكو با نيكو ما باي وخه ngir dalal rek ñi fi ñëw ci sal bi mo xam ñi nga xam ni silsila ci ñu dëkk waye bravo ñi nga xam ni mom moy climat ak classe bi ak seen soxla ak lañu mënon na def bokk ko seen famille seen biir kër ak traditionnellement loolu mo doon am ñu bayyi doolu lepp ñëw ngir magal bis di dalali mbolé li nga xam ñu ñoo jëlé ci yeneen état yi ñoo xam ñu jëli avion ñoo xam ñu dawal loolu yi di woné ci pastif ak bëgg bi ñu bëgg fekk bis bi ko ñoo yi ñoo leen di dalal te di leen wassal ci koor yi di dalal nak rawatine li nga xam ni ñoo jëlé ba Sénégal ñoo rek ñu bëgg magal bis bi ñu di ci gëjël papa am di nuyu yepp bu baakha baax oustaz beydou am ñoom ñi nga xamni nit ñi ñew nañu waye ñoom la ñuy dégg sincérité nak dëkk la bo xamni dëkk bu particulier ndax dëkk la bo xamni xamé wu ci tarixa mourid yi khadir yi tidiar yi layen yi becc chrétien yi ñëpp ñoo fi bokk ndey ñoo fi bokk baax l'islam nak l'islam la tuddu l'islam it suñu borom ci bokkum moo ni mooy diine ci mu rëmbandal waaye dafa am koo xam ni moom la ñu jëm ci univers bépp muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kokoy nak tay di mom la wa sinsinati a travers ñi nga xam ni ñoy imam yi nekk ci dëkk bi ak ñi nga xam ni ñoy association bi nekk ci dëkk bi da na bay tam ñay ci dëkk ak daayir yi fi nekk yépp ak ñi nga xam ni ay soppé lañu ci sëriñ ñu ñew tay di ngir magal bis bi muy bis bo xam ni lañu taxawé won bokku ak li dafa am ñoo xamné nak boko défé jëf yi dañu uppanté ay pay dañuy xol ci contexte bi dañuy xol ci fim ko défé dañuy xol ci ni nga ko défé kon fek fo xamné islam dafa tumuran nga wote fi bis ngir sant yoonenti waye bis bobu yi nga wote ko ci mois de décembre waye boko ci vingt wote ko ci 24 décembre kon pay du mëna bok ak benen bis bu ñu wote waye lu tepp ci solo moy ño xamni tay ji dañu wax ni bu ñu fekke won jamono yoonenti bi da ñu doon ay saabu da ñu and ak mom ci xéer ya da ñu and ak mom ci taxawal l'islam ño ñu tay ji ba ñu gis yoonenti bi da ñoo wëndëtiku nag ni ñu koy xeeñtu ci sëbët yonent bi te kenn ku nekk xam na ni sët nan la mel ca maamam waaye ku ne xam ne maam nan la mel ci sët waaye ñi nga xam ni noonu ñuy askanale sëti yonent bi sidna ababacar sadiq la muy foor foor yonent bi da ko xamal ni ko ñëw ne man ngaa lekk saax waaye sëti yonent bi kenn bi lekk sax ñooña ak di yëlle bi lekk kon loolu la muy bone mooy daraja bi ñu am ci kanamu suñu borom waaye am koy ci kanamu yonent bi kon dafay melni bu fekkente ni taxawal ngeen yi tey bi rawatina waa Montpellier ak ñi nga xam ni ñëpp ñoo ci nekk
def ngeen lo xamni def bu ñu ko fété kaw ndax kon la def gannaaw ñu ko bëgg yëneent bi gis na do yëneent bi gis wo do mi yëneent bi war nga ko man mu woné ci sëtt yëneent bi waye ñu fi ngeen ko defé bu doon Sénégal ñu xam waye ñew ba amel defé ko fi kon jëf ci pay bi ñu mëna yëm ak yeneen jëf kon loolu ñu ngi leen ci sax di leen ci gërëm di leen ci ñaanal di dalal ñi nga xam ne rawatina ñoo jóge Sénégal muy Pape Anne Pape Anne di ko xam ni yaakaar naa ni kenn du ko présenté ci àddu bi ñëpp xam nañ ko kon la rek ak doxal ko la rek ak xaritoo ak sinsinaati ak rawatina Serif Aïdara moo tax mu teyoo waaye ku ne xam nga ni Pape Anne am nay programme kon ñoo koy sant ci turu sinsinaati ñoo ngi sant it bay di aar ci turu sinsinaati waaye ñoo ngi sant mbooleem góor ak jigéen mag ak ndaw ñi nga xam ni teew nañ si te dëkk bi pour nga màggal bis Serif nag ñu la ko rew la nit ñi moom yàlla bi leen bind sax dafa nga may liberté kon nit ñi lu leen di tax a jóg di leen tax a ñëw ne yàlla tegee woon yonent bi wane muy wa innaka la khuluqin azim jukko ju rafet ko tege woon jukko jooju it don nga ko sama ndax nit ñi boo leen mënee dajee bu fekkente ni wax yëpp dajee mooy Serif bu baax la mooy Serif bu yaroon mooy Serif bu yiw la mooy Serif bu tam xam lu kenn kon loolu sa jikko bi ñoo ngi ñaan suñu borom ci daraja yonent bi ak sa mag yi nga xam ni ak sa kilifa yi nga xam ni ñoo ngi ñoo fi teew suñu borom gëpp leen kàttanam ci daraja seen moom yonent bi ba ngeen gën ci man di doxal lii ba yonent bi bég ci yéen nit ñu bég ci yéen salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gootey cergal ahbaabu na amar muxtar kan omo heewnoo taweele hitaade fof programme o hikko noon allah hollidaani omon to tuudi men en njejjiraani o hay sahaa gooto gila golle ɗee puɗɗaa e ko fewjiree koo e ko golle ɗee koo fof omo hakkee hen miijooji makko omo waɗi heen alhaaliji makko fof ɗum noon eɗen njettama eɗen ñaagonoma allah moƴere no o tawtan eɗen dow jam inchallah حب الله للمسلمين نجاة ومن حب الله للمسلمين نجاة ومن وأمان من حول يوم اللقاء Sakami to zoma khabu
يا
Allah, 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 All
لا إله إلا الله.
kon ñu leen di ñaanal yalla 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 deugere seen taxaway yalla yalla gi seen contribution buñu paré ci lolu ñi ngi gëreum daayira suñu wa kër Alhaji Malik wa ci bop bi ñu né imam dir wala imam jing imam dir bi ñu sénégal ñu ngi ñaanal yalla wa imam jing mu nga xamné moy sa imam ki nekk ci présidence bi di vieux mbay ñu dem ñu leen di nuyu di leen tagal di leen wacce seen waccu way di rafetal seen contribution bu joggé ci lolu ñi ngi nuyu imam yi nga xamné ño fi représenter Malbari ci bobba ñu né imam Amadou Dia ak Cheikh Adama Lom ñi ngi leen di nuyu vraiment di rafetal seen taxaway di leen ñaanal yalla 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 deugal seen taxaway te yokku leen leer yalla yalla deugal seen yi ci te guddal seen fon ndax di ngeen di liggéey ci diina ji deug deug diina ji soxna ñi ngi dafa saay sa min nuyu walé soxna Rouga Yatou Tall ak borom kërëm mom mi nga xamné mën nañ né mo représenter suñu mam Oumar Cheikh Oumar Fodiou Tall ma ngi ni nekk ci wëtu benn sëriñ tamit di gassama mom tamit muy ku ñu rañé ci biir mbolo mi di def liggéey bu mucc ayib fi ni ci biir communauté bi ñu koy ñaanal yalla mom it di rafa ñu taxawayam man nak ma ñu représenter wa kër baye ma ngi and ak bokk talibé bu ñu wax Abu Ngam ak Ibrahima Diop Cheikh Abdoullahi Adj ak suñu yaay daayira Tata Mariatu Ndiaye kon loolu moy nuyo yi nga xamné dañu baaxo heure bu amé jotaay ñu jox lu micro bi néna jotal nuyo yu ak ngeumande yoyu ma ngi jéggal nak nak ku jup lim di nga jum képp ku dugul rek xamal né ñun té la bu joggé ci jàmm xéb bi wayé képp ku tuddu ak ku tuddul ñu ngi leen di gëreum di leen remercier ñi ci seen taxaway yalla mi ñu may ñu fekké ñu gaay bi ran yalla yalla may ñu fekké wat ko dewel ku ay dewel yu bëré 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 wa di sandi ay kaddu yu gatt rek ci nasiha ndax adiru nasiha da du jappu dajé am dajé dafa jafé ci diini kon dañu wara la yent bi fatali yent li nga xamni ni mo ñu lekkale ñu ñep moy diina l'islam ba diina l'islam nak buñ ko waxé dañu wax né ñu ñepp maqama la wala ñepp station diina l'islam dañu né l'islam la ak iman ak ihsan islam ak iman ak ihsan islam moy buntu bi nga xamne mo ci jitu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono ba arab yi ñewé ci mom commencé tour dañu ñew alquran dañu ñew xamal ne yaw ne qalatil arab amanna ñun am nañ iman alquran wacc na leen deewé qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum kon ñu xamé ci né kon islam ci nga war nek di kër kër yi ba iman du sa xol iman du duggé sa xol nga nek ci di kër kër yi ba yalla yëgal ni ci maqama ihsan ihsan nak moy maqama bi nga xamné mom ci la yalla bu duggu ak ñun ñëpp ya ayyuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati kon lolu ci gattal xamna ne xena conférencier yi ñoo seen bi waxtaan bi leen ci dugg waye li moy li nga xamne mo ñu dëkkale mo ñu bolé waqtasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu buum bobu yalla wax ne nañ ci bokku jappandoo yi ñepp du benn buum du may buum diina l'islam nañ ci japp ñu ñepp ak suñu dëgg ñu xamne lolu rek mo ñu mëna jëriñ fi ci aduna te mo ñu mëna jëriñ ci al-akhirah يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم كون بس بيغا خامني يالا نينا علال بي في جيرين اسكار بي في جيرين لاد بي في جيرين لاد رك مو في جيرين نيت كو في نيو اب خول بو سيل خول بو سيل نا دارا ديكو مايا لي موي دين الاسلام دين الاسلام ايمان اك احسان بو مايا خول بو سيل بو نون نيغي بيسال سون بوغ يونس بي صلى الله عليه وسلم تي كنمو سادم يي ni ndax yalla mo wax ci alquran ni
إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. بوغين بوغي يالا رضي الله سبحانه وتعالى بوغين بوغي يالا توب لين مامن يونتبي صلى الله عليه وسلم يالا دال دي لن بوغ دال دي لن بالا سين بكاري مانا كون بوغ يونتبي دغ دغ امنا بوغ ري بو خامي ني يالا ميكو نوب كون يالا ني يالا مي بوغ يونتبي صلى الله عليه وسلم بوغي لام بوغي لام بوغ ناك نين دوند اك موم سي بن جابلو deredam yi lañ dundal lañ bokkal jamono kon gep kuy wax ne bu fi yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam nekkon di dox ci kaw suuf tay dina ko top dina ko defal li dina ko defal lele mané yaronte ba nga ni top aïssa dama ngi fi deredam ngi fi top kon nañ ko def ci ñom mbeugël gogu ñu wara bu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ba yalla bugu ñu jéggal ñu suñu bakkar mané nañ ko bugu sa yaronte bi ni wala sa yaronte yi top fi ni nañ leen bëgg mbëggel gogu ñu nax yalla bëggu ñu té nit ki bu la yalla bëggé rek ci ñu kon yalla ñu yalla may bëggelu yalla jaaral ko ci dara ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lool dal moy kaddu yu gatt yo xamne bëggu na ko ci sanni nax am na fi ñoo xamne ñoy conférencier dinañ jël micro bi dinañ ci sattu ay kaddu dinañ waxal mbolo bi bo xam na ci ay kalimu yu gëna xoot لولا لا لنا بجسد كراي كاتو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.